encore Sénégal, toujours Sénégal, chaque jour Sénégal. Yen Sénégalais mën ngeena wax ni chaque jour rek yeen, chaque jour rek ci lu bon lañ leen di dégg, chaque jour rek tay ngeena def lu bax. Xam nga yeen nga fi nek nan ay affaire poussière rek ay ngelaw ak ak tangor. Gis nga Sénégal fi mu jëm kenn mënu ko xam. Sénégal fi mu jëm jotagul. Dina len wax dara li xew Sénégal jamono ji musu fa xew te gej na fa xew li xew Sénégal jëfir yu ñaaw yi ak yu bon yi ak affaire yu metti yi ñew Sénégal ni tabaski neexatul korité neexatul tam xarit neexatul amul benn fête bu neex Sénégal te man de bamay xalé fête yoyu dañ ko doon wadjal juroomi semaine ci bala mo jot waye legui dara neexatul legui lu ñew rek day jall ñu jël ko à la légère parce que neexatul te nit ñi wadjaluñ ko xam nga lu waral lool jeuf ju bon ji neké jeuf ju ñaaw ju ñu neké akhiru zamal pire biñ nan mi ngi ñew akhiru zamal bi exina barki serigne bamba khadim rasoul na sénégal suñ demay tay banan dañuy légui kenn ñëméw tuta wax ak kenn ci adina légui sa papa sax boy wax ak mom da ngay xolaat loy wax ak mom ndax do ko ñëmé audio do ko ñëmé wax wo téléphone ndax ragal nga sax bu enregistré la tam jiko ju bon di enregistré nit ñi di len wër di def lu bon di def lu ñaaw tubab bi mo sax whatsapp te yoy yep do ko dégg mu koy def sen jiko ñaaw na sen jiko haram na xamni seytane kep rek dong moko meuna def ci rew seytane kessa moko meuna def ci rew ndax du nit njaay simplicité nit ko xamni mat na seuk du enregistré nit wala muy jël nit di tass ay auto nit bu mat seuk motax seytane duggu na len te dootu len genn ba aduna di tukki barki serigne bamba khadim rasoul liñu war moy di julli di ñaan yalla rek mu jéggal ñu te defal ñu ndam ndax xamna ni senegal fi mu jëm ken xamatu ko ci mim rew yakuna te dotul bax ken ñemel tuto wax ak ken ñemel tuto vocal ken ñemel tuto wo ken koy dem di waxal sa nitu deug sa nitu pire bi nga xamni yow mom xalé la ba ndaw ba mak ñemé toko wo wala nga koy wax sa soxla ndax ya nga xalaat ëlëk mu génné señ audio wala mu lay arrêté c'est dommage yalla ñu yalla jappalé li ñaaw na oh.